xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 kii di Ousseynou Ly di ministre porte-parole ci biir gouvernement bi ginnaaw bu Moustapha Diakhaté yëkkatee kàddu daal di wax que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye akub guñaafiye la te li ni mel daal di sabab ñu daal di koy teg loxo daa am ñu daal di wax que ne loolee yoonu réewu Sénégal daal di amal jëmale ko ci Moustapha Diakhaté day daal di delloo ci ginnaaw démocratie ak liberté d'expression. ci kàddu yooyu nag Ousseynou Ly daal dina ciy tontu kii di Ousseynou Ly ne lu leer ba am moom mooy que ne liñ dippee liberté d'expression te moom mooy àddu daal di wax ci ëttu politique bi ne loolee daa am lu ko daal di encadré luy daal di wax que ne nii nga ci war a daal di waxee waaye tamit say wax fii la war a daal di yem te ne loolee du lenn lu dul code pénal bu réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne liberté d'expression kenn mënu cee boole ay saaga waaye tamit ne liberté d'expression kenn mënu cee boole diffusion de fausses nouvelles te ne kii di Moustapha Diakhaté kàddu mu yëkkati daal di koy jëmale ci ndodd président de la république bii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te muy guñaafiye ne loolee boo demoon daal di jël définition am donc ci daal di fekk ñu daal di wax que ne guñaafiye moom mooy malhonnête indigne vaurien ne loolee nag ñëpp daal dinañuy xam que ne ay mots yu déplacé la ay saaga la te loolee la kookee di Moustapha Diakhaté daal di utiliser jëmale ko ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te ne li ni mel moom sabab yoonu réewu Sénégal daal di koy teg loxo nee nag lu leer ba am moom mooy que ne code pénal moom moo daal di encadrer liberté d'expression te ne code pénal boobee moom moo daal di wax que ne kenn warta daal di saaga même booy àddu jëmale ko ci ëtt politique bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.